أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين وخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها ونفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسر لي صدري ويسر لي أمره واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما رب زدني علما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشاهدونا الكرام والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi, soppe yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor wi ñu nekk ak tafsirul Qur'an bi nga xam ne moom la ñuy baaxoo di ko def. di jiital ci nuyoo yeeg ndokkeel yi kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi, di leen jox seeni wàccuwaay bu baax a baax. di ci jiital imam Souleymane Cissé mi nga xam ne moo baaxoo di ñu jàngal alquranul karim ci njàngin mu neex mu rafet moomu, di ñu tegal baaraam bi fi nga xam ne fi la ñu war a commencer saa su ne. yàlla nu ñu yàlla boole yiw wi, boole ñu barke bi. di ndokkeelit imam Assane Kane nga xam ne moom it mooy wàccee naafila yi di ko jàllale fa tabarakallah, ñu di ko jàllale ci groupe yi bis bu jot mu joxe naafila bi yi woowunte. yàlla nañu ko yàlla boole. di nuyu di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu ak foo mën ni nekk di ñu déglu ci groupe bi WhatsApp yi, wala nga ñuy déglu ci rajo bi, wala nga ñuy seetaan ci YouTube bi wala ci TikTok bi.
wala ci canal bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ñi sori ak ñi jege ñi ne ci biir réew mi ak ñi ci bitu réew di jox ñëpp seen wàccuwaay fa tabarakallah di ñaan yàlla nañu yàlla boole defal tawfeex yàlla nañu yàlla boole defal jàmm yàlla na yàlla ubbi bunti wërsëg yi yàlla na yàlla ubbi bunti wér yi te tëj bunti feebar yi yàlla na yàlla ubbi bunti jaami yàlla yi te tëj bunti mooy yàlla yi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni ba léegi ñoo ngi ci sooratu tahrim ñu ngi ci sooratu tahrim ca genn saar wa nag ngi catul saar wa ndax ñu ngi war a commencé tey aaya fukk yow mi may topp fukkeelu aaya la ñuy commencé te mooy daraballahu masalan sang yu baax yi xam nga ne fii ñuy waaj a songu laay ji suñu borom bu màgg bi daf ciy joxe exemple bu rëy masala bu rëy njàngale bu rëy moom lay wax fii lim la bëgg a jàngal mooy yow jigéen ji ala kulli xaal lu mën a xew rek war ngaa mën a fexe ba jéem a baax war ngaa mën a fexe ba jéem a baax ak ku la yàlla mënti boole kumu gis nga jigéen al ummu madrasatu iza ahtatta sha'ban tayyib al aqraq gis nga benn jigéen yaay la benn jigéen bu baaxee société moo baax parce que bu ëllëgee lu génnati ci moom rek yàlla mën na def tawfeex mu baax waaye benn jigéen bu fexee ba sànk boppam bu mu yaakaar ne moom rek moo sànk na société yàq na leen ndax li bàyyeekoo ci moom lépp dañuy yàqu góor nag moom kenn la moom cundu bu baaxee boppam la baaxal bu yàqoo boppam la yàq looloo tax nag yàlla di joxe exemple ne jigéen ji bu mu nekk jëkkër joo xam ne jëkkër ji baaxut ba tax mu jàpp ne moom daa war a bon comme jëkkër yi déedéet lu sa jëkkër bon lu sa jëkkër yées yow soxna si jéem a la nekk saabu fóot ko ba mu set jéem a la nekk saabu ak ndox nga fóot ko ba mu set wécc nëbbal ko ay jikkoom nëbbal ko ay ayibam yiir ko te suturaal ko bu fekkee nag mënuloo koo soppi it yow nga baax yow boo ko mënta soppi it yow soxna si fexeel ba bu la ko góor ki soppi yow na nga baax kon daf la bëgg a wax fii na la am jëkkër ju bon te réew ta baax waaye it nag am jëkkër ju baax it nag te réew ta bon ndekete kon chance bi ci am mooy jigéen mën naa am jëkkër ju bon ëlbati ko baax yàgg na fee am waaye jigéen mën naa am jëkkër ju baax it ëlbati ko bon kenn mënu ci dara ndax bon moom ab cër la rek ku ci ne dana ko sex ku ci ne rek mën nga koo sex baax it ab cër la rek ku ci ne rek mën nga koo sex léegi nag problème bi mooy yow yaay organisé wu ndax bii ngay jël sex ko wala bii ngay jël sex ko ban nga ciy nangoo jikkoo kon bari na ay jigéen ñoo xam ne seeni borom kër dañoo baax dañ di leen tagg seeni borom kër yiwe lool waaye nga dégg ñu ne moom de li problème bi rek mooy amul jabaram amul soxna su ko defee nga ne kay mi ngi soxna kay nga ne moom jikko jee tax may waxati su ma ne amul soxna kay jikko jee tax may wax maanaam kim yor du soxnaam te loolu bari na fi am na ay góor ñoo xam ne bu ñu wéetee ci nekk xool xalaat xam nañ ni kii moom la leen yàlla booleeg waaye gërëmuñu dara jikko am na couple yoo xam ne
nit ñi nga xam ne ñu ngi ci biti seen yoon nekku ci ñoom ci seen bopp ñoom ñooy seede ne kii de du jabaru diw yàlla boole rek waaye àndunu méngoowunu daal bi maanaam laa bëgg a wax kon boo demee si cëppaandaw ga it yàlla dina fi joxewaat misaal pour wax la ne la jigéen ñàkk am boroom kër waru koo teree baax jigéen ñàkk am boroom kër waru koo teree baax bu ma wax ne man awma boroom kër daal comme awma boroom kër daal nu ma mel neex nu ma neex mel déedéet boo amul boroom kër ci nga war a gën a mën a yiwe boo amagul boroom kër ci nga war a gën a mën a sàmm sa bopp waaw waaye léegi tabaarkàlla bëri na ci soxna yi ñoo xam ne dañuy yaakaar ne sax am na benn melokaan bi boo ko melut gaa yi duñ la bëgg doo am boroom kër waaw am na benn melokaan bi boo ko melul doo am boroom kër fekk mën nga koo mel far yàqu far ñu bala fa far dem seeti ñu yiwe loolu la yàlla di wax ne daraba sadd na allahu yàlla masalan misaal lillazina ñeel gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi yàlla mu sadd ca misaal nekk imraata nuuxin soxna si yontu yàlla noox xoolal yontu yàlla nooxin nga xam ne ab yónente la kan moo gën a baax yónente ci kaw jamono yónente bu ci nekk ci sa kaw jamono yaa gën ci saw nit ñoom ñooy tànnee fi yàlla yi waaye xoolal yónente bi moo gën a baax ci jamonoom te soxnaam moo gën a bon ca jamono yooye te moom la ko yàlla boole yónente bi nag di ci jaamu yàlla yonent yàlla noox di ci jaamu yàlla ndax moom la ko yàlla boole foto tàqaliwut mbaam ak i noppam waaw wicc bopp rek déedéet taxut mbaam tàqali ko ay noppam kon ki la yàlla boole boo rafetalee moom la yàlla boole boo ñaawalee it moom la yàlla boole du tax ngeen tàqali ko te yàlla jeexalu ko kon nañuy rafetal sëy yi bu baax sang yu baax yi dañ koy rafetal sëy yi nañuy muñlante ñaari mag buñ nekkee dañuy muñlante waaw ñaari mag buñ nekkee ku ci nekk da ngay nangoo tane sa moroom waaye duñ toppante waaye bu kenn ku ci nekk jàppee ne su ma defee nangam day mel ni moom a gën fu mu teg nangam yow kii da nga koo xamut kii dafa fuuy kii naan kee dafa tàng kii naan kii nangam dina xam ne maa ngi yow ci lu mu dugg rek musiba am ca waaw dina xam ne maa ngi moom la ci lu mu dugg rek mooy njël benn yàq sang yu baax yi kon nañuy muñlante nañuy comprendre ci biir néegi sëy yi loolu rek moo am solo yàllaa ngi nii di nettali ab yonent ni mu teddee woon muy yonent yàlla noox waaye gis nga soxnaam sax moo daan génn ci nit ñi naa leen bu leen dégg li muy wax dafa dof dégg loolu daan wax de bu leen dégg li muy wax dafa dof wérul loolu daan wax ndeysaan innahu la majnunun loolu daan wax yonente ba te mooy borom këram te moo ko waroon a jàppale nag wamraata lootin ak soxna si yonent yàlla luut mooy yonente góori jigéen ña waaw borom ñaari tur ya dëkk ba ko doon def di luutante yàlla yónni ñoom ab yonente ñu tuddee ko yonent yàlla luut pour mu ñëw dindi leen ca lañ nekk waaye dafa jéem ba sonn munta sotti ndax soxnaam ci biir këram mooy jàppale gaay bu luut amee ay gan yu góor soxna si bu dente ne guddi la dafay taal bu taaleeb taal gaay yi seen lumière bi rek xam ne luut am na ay gan yu góor su ko defee ñu daanu si kaw gan ñi bu dee bëccëg la nag mu daal di fëgg bu fëggee rek gaay yi buñ déggee fëgg gi rek xam ne loolu mooy signe bi xanaa kon jële ko ci dëkk bi dana naqadi ndax li ko fi yàlla yónnee mu ñëw di ci waar bëgg mu jóge fi soxnaam mooy dimbale loola te nekk ak moom waaye mu rafetal ci diggante moom soxnaam te def li ko war nag ba mbugalam yàlla ñëw yàlla daa mujjee mbugal dëkk ba
moo tax góor jigéen baaxul réew mu am rek ñu ngi ci danger ndax dëkk bi yontu yàlla Luut baa ngi nii yàlla da ko alak yàlla nañ ci yàlla musal moo tax mu ne wamraatu luutin ak soxna su luut sa kon soxna nuuxin bi jabaru nuuxin bi ak jabaru luut bi kaanata nekk nañu ñoom ñaar taxta abdayni di nekk ci suñu suuf ñaari jaam ñan la mooy luut ak nuux ñaari soxna yi ñoo nekk ci seen suuf ndax ñooy seeni soxna ñooy seeni jabar moo tax mu ne kaanata nekk nañu ñoom ñaar taxta abdayni ci suuf suñu ñaari jaam ñi min ibadina saalihin te ñaari jaam ñooñu bokk ci suñu jaam ñu baax ñi bokk ci suñu jaam ñu baax ñi waaye fa xaanata ñu war ñoom ñaar huma ñaari jaam yu tedd yooyu waaw fa xaanata ñu war ñoom ñaari soxna ñaari jigéen ñooñu te ñaari jabar yooyu huma seen ñaari jëkkër yu tedd yooyu lañu war alquran nee na bam leen woree day gaay fa lam yuxniya bañ ñëwee suñu mbugal ñun yàlla ba war leen a mbugal bañ ñëwee suñu mbugal ñun yàlla ba war leen a mbugal mu ne doon yi seen jëkkër yi doon ay yonente taxul loola mën leen a sauver doon yi seen jëkkër yi doon ay yonente taxul loola mën leen a sauver ca bañ leen naree mbugal Allahu akbar ndax kii kat ba ñuy tibb dëkk ba gaa yonente bi sax bëggoon na ko sauver yonent yàlla Lut ndax newoon na ko nañ génn dëkk bi yàlla day mbugal dëkk bi tey mu topp ca waaye ba mu demee ba génn rek xelam nekk ci lu mu fàtte woon mu ne faw mu jëli ko mu ne ko yàlla day mbugal dëkk bi de mu ne ko faw ma jëli ko yàlla ne ko dafa war a bokk ci mbugal mi xam ngay jëfam faw mu bokk ci mbugal mi ba mu demee ba dugg ci biir dëkk ba rek la Jibril tibb dëkk bi yëkkati Allahu akbar tibb dëkk bi rek yëkkati ko ba mu jub asamaan rek mu këpp ko rek wamtarna alayhim ijaarata ñu sottiwaat ci seen kaw ay xeer yu jógee sijjin kee nag moom dafa lànkoon bañ a dugg ca gaal ga jabaru yonent yàlla Nuux dafa lànk bañ a dugg ci gaal gi bi noona dugg leen ci gaal gi ndax kat yàlla day mbugal dëkk bi da lañuy alak mu ne moo gis nga de moo tax toujours dama koy faral di nettali mag ñoo ko wax kilifa ñii ñoo gën a gaaw a yàqoo ci moom jabaram taawam ak taalibeem bi sa si moom rek wala nga ne bëkk néeg ñii ñoo gën a gaaw a yàqoo ci ñoom parce que dañ koy miin ba dootuñu gis ci moom benn kiiraay buy tax ñu respecté ko ndax bu dee soxna si la mooy wéet ak yow ci biir néeg bi ngay séq ak moom loolu séqut ak kenn day dem ba ni mu lay miinee respect dootul amati sa diggante ak moom respect dootul amati sa diggante ak moom dootul la faale dootul xamati sa gëdd su ko defee nag mën na ci yàqu te du ko xam bu dee sa taaw bi la dafa lay jege ndax gannaaw yow rek moom la xam nga taaw li ko bàyyam di magee bëriwul taaw ba bàyyam di magee ndeyam du bari waaw c'est très rare ñu magee ko fanweeri at lu jafe waaw ñu ne taaw mooy bàyyi teg ci mu ngi noonu su ko defee nag jege googu mu lay jege mooy tax bu gaa yi ñëwee ana sëñ bi mu ne paa bi mu ngi ci biir de du wax sëñ bi sax paa bi rek la paa bi mu ngi ci biir de paa bi daa mel ni génn taxutoon fii waa dégg ngeen li paa bi wax paa bi ku ko bàyyi mu naan nangam nag seet gis nga mu ngi yàqu te du ko yëg ak kan ak bëkk néeg bi sa si moom rek bëkk néeg bi moom yàlla da koy natt
nit ñi dañuy ñëw di indi moom muy xool lu mu yóbbu moom nit ñi dañuy ñëw jël li ñuy jël jox ko sëñ bi ak ñaari loxo barkelu ànd ak yéene ak bëgg mu ñaanal leen moom mi ngi xool poosu sëñ bi bu mu ci mën a poosu moom bu jekkoo moom day sàcc yóbbu moom waaw loolu tax mu yàqu ci day yomb moo tax nag yàlla ne ba ma leen nammee mbugal nag ci seen war googu nga ñu war doon yi seen jëkkëri doon ay yónente mënu leen a sauver loolu mënu leen a sauver de moo tax mu ne fa xaanata ba ñu waree huma ñeen ñaari yónent yooyu fa lam yuxniyaa jëriñu leen war googu nte ñu war jëriñu leen nag an huma ñaari yónent yooyu maanaam mënu leen a tere yàlla mbugal leen seen jëkkër yi doon gi ñu doon nit ñu baax loola fa lam yuxniyaa an huma minallaahi si yàlla sayaan dara mënul leen a protéger ci yàlla dara kon loolu li nga ciy jàngee mooy yore baay ju baax bu mu tax nga bon de boo yoree baay ju baax jéem a la baax roy ci ay tànkam su ko defee nga bokk ci ñi alxuraan di wax wata baatum suriyatu nga xam ne dañoo baax ba pare seeni sët ñëw baax ni ñoom bu ko defee sët yooya rek déedéet dañuy am valeur nag duñ bokk ak ñeneen ñi nag ndax deret jee tax te dañoo fekk lu baax ñu topp ca di ci jéem a góorgóorlu ba alxuraan tudd loolu waaye boo fekkee maam baax wala baay baax nga mel nu la neexit nag gaa ñi beneen affaire la de c'est baax ak baay ga wala baax ak maam nga dootu la mën a protéger rek waaw ñun nag dañoo mën bàyyi ko kooku sëtëb diw la de kooku doomi diw la waaw waqiila te waxeef ne adxulaa duggaleen yoon ñaar annaara safara ma daaxiliina ànd ak way dugg ya donte ay jabari yonente lay ñun nag terewut yàlla ne yomal qiyaam dama naan leen yéen ñaar ànd leen ak ñee di dugg safara ngeen dugg safara ndax foofaay seen wàccuwaay jotewu leen ak dara yonente yi bare na ci ñooñu exemple bi mu ci doon joxe wax naa la ko te mooy am jëkkër yu baax terewut jigéen bon ndax mbon ab cër la rek mu ñëw nag di la indil fii nag ne la am jëkkër ju bon itam nag terewut a baax wa daraba sadd na allahu yàlla masalan misaal li lazina ñeel gaay yi nga xam ne amanu gëm nañu amraata firawna soxna si firawna sa firawna koo gënoon a bon gaay firawna kan moo ko gënoon a bon ci àddina ci jamono amul kenn koo gënoon a bon ci jamono koo xam ne da ngaa dem ba yónent bi yàlla yónni ci sa jamono mooy Muusa mu jàmbaarloog moom na da koy rey amul kéemtaan bu ko Muusa wanut nag waaye taxul mu gëm dem na ba mujj gi muy woote moom na mooy yàlla ci kaw suuf xanaa fala mbewte yam moo tax gaa ñi gis nga pouvoir mbooloo alal am kaddu day sànk nit waaw bu la ko yàlla joxe te baaxewu la nga mën a maîtriser sa bopp rek sa mujj mbewte lay doon Firawna ngi nii xam nga daa mujjoon a bew ba mujj gi xanaa sax man maay seen borom maay seen yàlla rek dafa rëy maay seen borom loolu rek dafa rëy gémmiñ di ko wax waaye far nag mu teg ci nag la gën a garaaw nag mooy ana rabbukumul aala teg ci far aala maay seen borom bi gën a màgg nag bi gën a màgg yàlla na ko xaaral rek ma woon na tuuti ci samay mbir xam naa duma la woon sax sama bopp yëpp nag waaye ma woon na tuuti rek ci samay mbir yàlla nga ko boole woon nag soxna suñu wax asiyatu bintu masahim jigéen ju baax la woon di jullit waaye yàlla may ko jëkkër joo xam ne moo gën a yées ci dëkk bi te nekk borom dëkk bi te buuru dëkk bi de moom yàlla def ko muy jigéen ju baax gis nga ko moo yar Muusa ci biir kër di ko protéger
tuumaal Moussa ci kër gi rek mu teggi ko ba mu set wécc te bu ko teggee du continuer ndax mooy première dame mooy première dame li mu bëgg mooy am li mu bëgg mooy am moo tax moo yar Moussa ci kër gi biir kër Firawna waaw xoolal ma lool rek yonent bi gën a baax te yàlla war koo yónni muy xet li nit ñi nit ki gën a bon di nitu safara moo ko yar ci biir këram muy Firawna moo yar Moussa ci biir këram di ko dundal nag te moo ko war a rey ko dundal te deewam yàlla am ko aj ci loxoom di ko dundal ci biir këram loolu yàlla rek ko mën yàlla rek ko mën tax yàlla dafa yéeme gis nga ñaari Moussa la Moussa mii Firawna ko yar te moom la yàlla mujj def mooy yonent banu Israël beneen Moussa bi mooy Moussa Samir Moussa boobu Jibril la ko yar te gis nga yéeféer ma nga jëm safara moom dañ na ko sax laa misaas dem na ba sax moom bi ko yàlla di alak Moussa da koo dàq ne ko yow moom kenn dootoo laalati dootoo laal kenn moom ci àll bi rek la nekk bu séenée ni rek wéy daw na waaw kenn du ko teg bët kenn buy séen nit rek wéy na kenn dootu ko laalati moom ci àll bi rek la mujj nekk ndeysaan moo tax woykat ba ne fa Moussa lasi rabba'u Firawna nabiyyu wa Moussa lasi rabba'u Jibrilu kaafiru seetal loolu mu ne Moussa bi nga xam ne Firawna ko yar te gis nga yàlla def ko bi yonent mu ne Moussa bi Jibril la ko yar gis nga yàlla def ko ab yéeféer seet moo tax mu ne wa daraba Allahu sadd na yàlla masalan misaal li lazina ñeel gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu amraata Firawna soxna Firawna sa te moo doon Asiyatu bintu Masaim is fàttalikul xaalat ba waxee moom ndaw si cig mbaaxam na rabbi yow sama borom hab lii may ma indaka ci yow baytan kër fil jannati ci aljanna mu ne yàlla maa ngi lay ñaan day nga may ma kër ci aljanna xam nga ku baax mooy ñaan loolu moo doon soxna si Firawna te yàlla dimbali na ko yàgg naa odda kaaba gi waaw morso bee ñuy wërale kaaba gi yàgg na koo jënd defar ko ba mu baax mu nëbb ko jëkkëram yónni ko ay militaire ñu yóbbu ko odde ko kaaba gi yóbbu ko gars yi odde ko kaaba gi liggéey yu rafet yu yàgg na koo def ci lislaam di ko nëbb jëkkëram ndax ak mbaaxam mu ne wa najjini te nga musal ma min Firawna ci Firawna nag xoolal sa borom kër gi nga nekk ci biir kër nga xam ne baaxul bu muy musul yàlla mu musal ko ci moom ci buy ñaan ay ñaanam ba yàlla di ko nettali wa najjini nga musal ma min Firawna ci Firawna te am na jigéen ñu koy daj wallaay li may wax nii ak di dëkk am na jigéen ñoo xam ne yàlla boole na leen ay borom kër yoo xam ne boole ga leen yàlla boole ak ñoom lañ amul pexe rek nekk ca waaye duñ borom kër yu baax waaye nañ muñ tey ñaan yow mi yàlla nattoo loolu boo toogee del julli del jaamu yàlla del muñ del ñaan yàlla mu génnee sa jëkkër ci mbon googu mu nekk mbon googu mu ne am na ñoo xam ne yàlla dafa nattoo seeni jëkkër naan saaga rek liñ dëkkee ak di saaga seeni jabar di leen dóor teg te mënuñ ci dara ndax yàlla jeexalut sëy ba mënuñ ci dara am na ñoo xam ne dugg ci jigéeni jaamur yi rek la leen yàlla nattoo jëkkër joo xam ne day ñaaloo rek caaxaan rek te mënoo ci dara ndax yàlla jeexalugut diggante bi kon nag dee leen muñ rek am na jëkkër ju la yàlla di nattoo fab yëfi jaamur rek jël yëfi jaamur rek te mënoo génn ci sëy bi ndax yàlla jeexalu bu ko boo fippoo it coow li day bëri après nu arrangé rek kon nag da leen julli di sellal tey ñaan yàlla mu génnee seen borom kër yi ca yooye te jubbanti leen soxna si da doon ñaan yàlla moom daf ne rabbi hab nii lii indaka baytan fil jannati wa najjini min Firawna wa amalihi ma ngay ñaan
mu ne wa najjini nga musal ma min Firawna ci Firawna wa amalihi ak i jëfam wa najjini te nga musal ma min al qawmi zalimina may bokk ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. yàlla yeggal na foofu mu ngi ñëwaat nekk ba tey ci jigéen ji nga xam ne amul boroom kër loola waru koo teree baax. amugoo jëkkër loola waru laa teree baax dafa war a tax sax nga baax ba bu la góor ñi xoolee mën a am ci yow yaakaar dugg ci yow. sang yu baax yi gis nga mag mu ne mag nga te ku xasa mesure rek am ngam xel xasa mesure sam xel jot na léegi bu dee yaay la mën ngaa xalaat ba xalaat dum xalaatu bu dee bàyyi la mën ngaa xalaat sax ba xalaat dum xalaatu léegi fu penc mi dajee di joxe xalaat war ngaa mën a joxe sa xalaat fu kër gi dajee di joxe xalaat war ngaa mën a joxe sa xalaat léegi bu dee bàyyi la góor la fu bàyyi wéetee war na kaa mën a woo laaj ko xalaat ci mbir ñu waxtaan ci bu dee jigéen la yaay war naa mën a toog ci digg lalam wóolu ko mu ñëw mu ne ko toogal mu toog mu ne ko mbir nangam loo ci xam. waaw ku dem ba am xel moomu nag yow war ngaa mën a jéem a baaxal sa bopp waratoo koo mën a aj rek ci man dañ maa yarutoon waratoo koo mën a aj rek ci man dañ maa éduqué wutoon éducation bu baax déedéet yaa war a defar sa bopp nag léegi xàmmee nga li bon xàmmee nga lu baax soo xëyee yaa ngi dem di dàqi loo am léeg-léeg nga yëg lu la neex léeg-léeg nga yëg lu la naqadi kon nag war ngaa mën a góorgóorlu ngir yàlla joxe ci misaal na soxnaa ngi woon nii nga xam ne moom day amutoon sax borom kër waaye ak baaxam ak def effort am moo tax yàlla dem ba tudd ko ci alquran wa maryama ibnata imran ak maryama doomi imran allati moo doon soxna sa nga xam ne ahsanat ñoŋaloon na farjaha pëyam dafa protéger woon awram protéger boppam waaw dafa ko protéger wu la woon ku ñoŋu la woon kon gis nga ndekete jigéen tagg wowunte mooy première tagg wuñ koy taggee waaye xas wowunte mooy première xas wuñ koy xasee mooy mu moom ab séram ni ko mag ñi di waxee ne diw sér bi daa woyof rek musiba dal na ko waaw loolu mooy xas wi gën a bon ci jigéen mooy ñu ne diw sér ba daa woyof waaye buñ ne diw ku sàmm la mooy première étape bi góor di jaaree xool ko nag bëgg ko leneen lu cay dolleeku rek ñu xool loola mënees na koo saafara wala mëneesu koo saafara waaye bii moom bu yàqoo kenn mënu ci dara yàqu na yàlla taggee ko nag soxna Mariama mu tedd mi nga xam ne moom góor musutoon a am fitu ñëw ci moom bañ na ko sax ba ma nga dëkk ca mihraaj ba la dëkk ca jàkk ja boo demee sa jàkk ja boo duggee ci biir kuuru jàkk ji néeg bu ndaw boobu ne di tafu nekk ci jàkk ji néeg bu ndaw boobu moo doon néegam mihraaj boobu fa la dëkkoon saa yu xëyee mi ngi ci mission wu jàkk ji ma ngay bale ma ngay xool ndax jàppukaay yi am na ndox mu root ko ma ngay fóot maquette yi ma ngi ca liggéeyu jàkk ja daal dox rek ci mission wu jàkk ji yàlla ne ko ñoŋal gii nga ñoŋu nag sa bopp nag protéger wu nag dugg fii nga xamante ni góor mënu la fee fekk nag fi laay defee kéemtaan bu yéem ñëpp ndax yàlla def kéemtaan ci moom parce que kenn xamee ko woon ay caaxaan waaw kenn xamee ko ay caaxaan mu ne fa nafaxnaa fii yàlla ne pëyam moomu nga xam ne moom la doon protéger fa nafaxnaa ñu daal di ëpp fii ci moom nag min ruuxinaa suñu ruux ñu daal di tey ëpp suñu ruux rek mu daal di ëmb nag mu ëmb te gisul jëkkër allahu akbar moo tax keroog ba mu dajeeg jibril ca fa mu doon fóotee ca dex ga jibril ñëw rek nekk benn xale bu góor taxaw jege ko am na benn waaye bu fi nekkoon ci dëkk bi bu lëj la woon ñi daan ko wax taqiya da daan dogale jigéen ñi rek di leen sàkku waaw mu ne ko nag maa ngi muslu ci yàlla mu musal ma ci yow in kunta taqiya mais heureusement du taqiya moo tax yàlla musalu ko ci ne ko maa ngi muslu yàlla mu musal ma ci yow in kunta taqiya bu fekkee yow la taqiya mu ne
ko innama ana rasulu rabbiki li hablaki xulaaman zakiya mu ne ko man yàlla ma yebal ci yow yonente bi yàlla la pour ma ñëw may la doom mu ne ko doom loolu nan lay mën a nekkee walam yam sas nii basarun walam aku baqiya parce que loolu lañ xam xel li mu xalaat ak li ñu jàng ak li ñu xam ci wàllu science ak yëpp mooy jigéen mënta am doom lu dul mu ànd ak góor loolu lañ xam waaw moom pour mu am doom moom fawul leeru góor ak leeru jigéen danañu dajaloo donte nag gaa ñi dañuy def yi ñu xewal léegi mooy jël bukkale dugal leen ci ay machine dugal leen labo ko daal di leen di boole ñoom ñaar di ko toppatoo ba ëmb déclenché nga xool ci ku la neex nga dugal ko fa nag waaye daal faw bu góor bi ak bu jigéen bi daje ñaari leer yi mu ne ko nag loolu nan lay mën a nekkee nan nga may mën a mayee doom man di weddi ma yonent ñoo doon yonent yàlla di wax waaye noo may mën a mayee doom te man du ma njaaloo kat te fas yéenoo ma ko def te aw ma borom kër noonu rek Jibril na yóot robb bi yóotu loxoom rek Mariama ni muy dawee di aree di xëcc robb bi rek mu jàpp ci catu robb bi kooku it jàpp ci catu robb bi ñu di ko xëccoo ñoom ñaar rek Jibril ëf catu robb bi ëffee catu robb bi rek ndaw si ëmb ci sens ndaw si ëmb fa nafaxnaa fiihi min ruuxina fa nafaxnaa nu ëf fiihi ci boom min ruuxina ci suñu ruuga mu laa di ëmb yonte yàlla Isa moo ëmb yonte yàlla Isa moo tax ba mu ëmbee ba imbi jaaxal ñëpp ci sens yi ba mu ëmbee rek ndeysaan si tuuti mat wi ñëwal ko mu commencé bëri moom rek ci dex gi ci tefesu dex gi moom rek ndax daa fóoti woon moom rek mu commencé di bëri mat wi sonal ko lool doom ji ñëw na moom rek dafa ne amul ku ko rewle yàlla na ko xoolal ëkku tàndarma gee ngi ëkku tàndarma gu aw gee fexeel ba def effort nag nga yëngal ko xam nga yàlla ci boppam mënoon naa jebbil tàndarma gi ci sansi moom mu ñëw rek for mais du ko bëgg a jàngal effort kon gars yi def effort baax na ci la bëri raam ba yëg si rek jàpp ci ëkku tàndarma yëngal ko rek mu jebbi ci sansi ami xob ci sansi ami doom ci sansi ñor ci sansi mu gësam mu wat moo tax tàndarma lu am solo la ñu di ko bàyyi xel tàndarma lu am solo la ndogu li ma siy joxe sax mooy jigéen bu ëmbee di ko lekk da koy dimbale waaw bu ëmbee di ko lekk da koy dimbale day tax day am kàttan ndax day yokk ay ferñeentem koy yokk koy dimbale boo amee doom ba pare nag lekkati ko mu gën a baaxati ndax day tax meretam du yëg meret mi du yëg deret ji meret mi du yëg day régler tension bi tabaarkalla te day taxit mu am meew day tax mu am meew te meew mi da koy filtrer aussi day segg meew mi ba mu yokku kii bi ba mu baax ci xale bi lu am solo la jigéen bu tolloo diggante waaw muy jël tàndarma lu am solo la surtout tàndarma bu tooy bi bu amee doom ba pare it mu di ko jël baax na lool dana tax meret mi du ko yéeg tension bi dana régler te meew mi it dana baax meew mi dana baax day taxit mu am meew moom ak ngeer bii nga gis ngeer bii gars yi di kii di ko pour soj yaakaar na soj rek lay faj moo gaaw ci jigéen juta am meew ngi jigéen bu amee doom te amul meew na sëq tuuti ci ngeer mi rek baxal ko rek naan naa la ko wax soobee yàlla dina am soow de loolu maa leen ko may ndogu la sama gars yi loolu ndogu la maa leen ko may ku si soxnaam am doom rek tabarkàlla bu mu amul meew na ko defal loolu aywa la mën na ko laal moo tax ko dégg nga moo tax mu ne Mariama ngoog ahsanat dafa ñoŋaloon
farjaha payam ma fa nafaxnaa nu daal di wal fii ci moom min ruuxinaa ci suñu ruu waaye bañ ko ca walee it nag wax ak moom la ñuy wax ak moom te mooy jógal lekk ci tàndarma gi naan ci ndox mi te nga dellu nag ci dëkk ba dellul bu ci teg baat dellul boo demee nag nit ñi danañ la wër danañ ñëw coow wër la waaye buñ la waxee rek ne leen man damaa woor bul na ngoo wax de waaw lekk nga léegi naan nga léegi da ngaa woor koor ak wax la koor ak wax la maanaam dafa woor wóorul di wax lu koy déranger koor ak wax la woor koor ak wax la woor xoolal ñun nag yàlla daf ñoo boole loolu lépp façon yi koor yi am yëpp ñun yàlla daf ñu ko booleel jox ñu ko ñu di ko woor ñun boo wooree yow sa koor ci ca la Mariama waxoon bu dee da nga cey jël ca loola la nga ca moom mooy boo wooree bul wax lu bon boo wooree sa gémmiñ gi dafa war a woor làmmiñ ñu dafa war a woor ci génnee lu bon ci moom génnee lu ñaawati waaye bi ko yàlla waxee loolu rek wa saddaqat mu dëggal bi kalimaati rabbiha ci baati boromam yi li ko yàlla wax dafa dem def ko da ko dëggal fa nangu li ko yàlla teg ak lu métti métti mu dem ci dëkk ba te xam na la ko fay xaar xale bu jigéen bu bokk fu baax bokk ci famille bu rëy juddu bu rëy bokk ci ay kilifa ñu leen yaakaare ay yonente ñu leen yaakaare ñu baax mu ñëw ak ëmbam te amul jëkkër ok xam na li ko fay xaar moo tax bi ñëwee rek ñu attaqué ko maa kaana abuka amra asawin wa maa kaanat ummiki baqiya sa papa kenn mësu ko fee xamee def lu ñaaw kenn xamee ko fi sa papa kenn mësu koo xamee def lu ñaaw sa yaay nag mës ta njaaloo ndax biwul maa kaanat ummiki baqiya mu junj leen xale bi rek ne leen man damaa woor fa asaarat ilayhi wax leen ak gone gi xanaa mu nekk ci beneen coowati beneen problème déggal lim fi def ak lim fi kii ñuy wax mu ñuy jox ak liir bi naan nañ wax ak moom nañ wax ak liir yàlla ne wa saddaqat mu dëggal bi kalimaati rabbiha ci baati boromam ya te mooy la ko yàlla waxoon wa kutubihi ak téeréem ba wa kaanat mu nekk moom Maryama minal xaanitiina di bokk ci way toroxlu yi ngir seen borom dégg nga daraba sadd na laahu yàlla masalan misaal li la si na ñeel gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu amraata nooin jabari noox ja wa amraata lootin ak jabari loot ja kaanata nekkoon nañu ñoom ñaar taxata abdayni ci suñu suuf ñaari jaam min ibadina saalihayni ñu bokk ci suñu jaam ñu baax ña nga xam ne dañuy baaxal de fa xaanata ñu wuruj ñoom ñaar huma ñeel ñaari yonente waaye seen wuruj googu day falam yuxniya jëruñu leen ñoom ñaar bañ leen na ree mbugal an huma ci ñaari yonente mina laay ci yàlla sayen dara de waqiila ñu waxeef na leen duxulaa dugaleen yéen ñaar a naara safara day maa daaxilina ànd koy tàbbiya wa daraba sadd na laahu yàlla masalan misaal li la si nañal gaa yi nga xam ne amanu gëm nañu amraata firawna soxna si firawna sa kaanat nekkoon na xaalat dama la soxna si firawna sa is fàttalikul xaalat ba waxee ne rabbi yow sama borom hab ni lii may ma indaka fa yow baytan kër mina fil jannati ci aljanna de wa najjini te nga musal ma min firawna ci firawna wa amali ak jëfam wa najjini te nga musal ma min al qawmi ci nit ma azzaliina ñu doy tooñ de salimina wa maryama ak maryama keneen a ngi noonu bint imrana di doom bu jigéenu imran alati mooy kay soxna sa nga xam ne ahsanat ñoŋal na farjaha payam ma fa nafaxnaaha nuwal fii ci moom min ruinaa ci suñu ruuga wa sadaqat te mu dëggal bi kalimati rabbiha ci baati boromam ya wa kutubihi ak téeréem ya wa kaan mu nekk minal qaanitiina bokk ci way toroxlu ya de saar bi jeex na de kon nekk sooratu tahrim foofu la yem
ñu jël suratu mulki suratu mulki ngoog makkiyatun makka la wàcce fanweeri aaya ngi ci yàlla di ko ubbee nag di ci xamle ak nguuram moom yàlla di ci wane na moom rek mooy buur ku weddi xoolal ci ay jëfam moom rek mooy buur moom yàlla jëfam yaa ngi nii ñooy tegtale ne moom mooy buur ku weddi nag xoolal ci jëfam yi mu jëf di nga ci mën a xamee ndax mooy buur wala am na keneen ku mën lim mën keneen ku mën lim def amul kon nag sang yi saar bi Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen waxoon ne saar bi nga xam ne mooy suratu mulki moo ëmb fanweeri aaya mu ne amul kenn kuy xëy bala naaj weer tàng nga jàng ko ludul di ko def ludul bu yowmal qiyaamee mu protège la maanaam boo duggee ci sa bàmmeel mu protège la ci tàngooru bàmmeel ba doo gis mbugalam bàmmeel mu ne képp ku ànd ak moom saar wi du tàqalikoo ak yow dafay nekk sa rafiq day nekk ki ànd ak yow ba biir aljan du tàqalikoo ak yow ba biir aljan kon gars yi saar wi jar naa ànd ak de waaw benn góor dafa ñëw mu ne yonent bi man dey dafa am ku ma àndagoon nag ñu dem nekk ba ci benn place lu toog ndekete fi ñu toog ay armel la te xamuñ ci dara mu ne waa ji ma ànd ak ndekk ci kaw bàmmel la toog te xamuñ ci dara mu jàng fa sóoratu mulki mu ne bi mu jàngee sóoratu mulki ba sóoratul mulki di jeex mu door a xam ne moom ci kaw bàmmel la toog muy laaj yonent bi ci jëf jooju lan lan leen ci teg yonent bi ne ko sansam la mu ne ko kan mu ne ko ki nekk ci biir bàmmeel boobante sansam la ndax saar ba mu fa jàng da koy protéger dana ko musal ci mbugalam safar kon sóoratu mulki sanga yu baax yi lu am solo la am na lenn ci borom xam-xam yi yu wax ne ku ko saxoo di ko jàng par aljuma bu jot nga jàng sóoratu mulki ñetti yoon nee nañu su boobaa dootoo ñàkkati dépasse gars yi saar ba baax na de dootoo ñàkkati dépasse te it doo nekk di kuy dëkk ci ay problème ay tolof yu xafifallahu amrahu yàlla day woyofal ay mbiram dafa mel ni gars yi tey joxe naa ndogu de tey moom joxe naa ay ndogu moom mu ne tabaraka barkeel na te bëri aw yiw allazi buur bi nga xam ne bi yëddi nekk na ci loxoom almulku nguur bi yëddi nekk na ci loxoom almulku nguur wa huwa moom buur boobu mooy yàlla wa huwa moom xadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lu mënti doon allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na almawta dee wal xayaata ak dund kon nga jàngee ci ne dee moo njëkk am dund moo tax ñun ñëppay dee kenn du ci mucc parce que képp koo gis muy dund rek dañ koo génnee ci dee dundal ko
buñ ko génnee ci dee dundal ko nag gaañ lépp lu mu mënti doon day delluwaat fa mu jóge woon de waaw lu mu mënti doon rek day delluwaat fa mu jóge woon waaw kullu shay'in ya'udu ila aslihi waaw mbir bu mu mënti doon day delluwaat fa mu jóge woon xam nga pour nga mën koo xam rek bu guddi jotee jaaral ci mbedd mi ndax di nga gis nit ñi nekkoon ci mbedd mi di cambal yi anañu fuñ dem ku ci ne fa nga xëyee woon nga delluwaat tëddi ku ci ne fa nga jógee woon foo nga delluwaat tëddi kon nag dund dafa bàyyeekoo ci dee yàlla dafa bind dee ba pare door a bind dund moo tax kenn mënut a mucc ci dee moom ku mu ci ñun rek bés dina jot ndeysaan ñu ne la siggil ndigaale diw ku mu ci ñun rek bés dina jot ñu ne la siggil ndigaale diw waaw yow it boo liggéey nga ne sa morom siggil ndigaale diw rek ba ci yow mi ñuy wax siggil ndigaale boo liggéey yow da nga tax ñu wax say mbokk siggil ndigaale ndax noonu la ñu yàlla bindee ndax xalaxal mawta dafa bind dee wal xayaata teg ci dund moo bind dee ak dund li yabluwakum ngir mu nattu leen ayyukum ana kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan jëf yàlla daf ñu bind dee bind dund andi ñu fii ci àddina bi ñu defee examen àddina bi dañuy defee examen muy xool kan moo ci gën a rafet jëf bu ñu dundee fii ba yàgg danoo deewoon ba yàgg mu dundal nañu nag léegi après daf ñuy rayaat bu ñu rayaatee dundalaat ñu xayaatul barsaqiyatu mooy dund bi ñu dundaat ci biir suuf si bu ñu génnee xayaatul barsaqiyatu nag ñu taxaw yowmal xiyaam yowmal baasi bu ñu taxawee nag ci bésu dekkal boobu nag mu daal di génnee jëfi jaam ñi ne xool kenn ku ci nekk kan moo ci gën a baax jëf ayyukum ahsanu amalan woowa yàlla al aziz mooy ki not ci nguuram alxafoor mooy aji bale ji muy yërëmaa koon bi boo ko tooñee rek boo jéggaloo mu baal la allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na samawaati juróom-ñaari asamaan tibaakan mbir mu ñuy woy diggatloo ñuy am ay diggante waaw ñi di way toftale asamaan yi dañoo toftale waaye dafa am différence ci diggante asamaan bii nga xam ne boo demee ba génn ko da ngay jotaat nag espace boo xam ne amul dara comme ni nga nekkee ci kaw suuf si nii jëm asamaan boo fëllee asamaanu benneel bi noonu nga xamee ne jeexal nga asamaanu benneel nga jëm asamaanu ñaar tibaaxan waaw asamaan bu ci nekk féete kaw moroomam waaw waaw baada fawqa baadi noonu la defee asamaan yi tax mu ne xalaqa saba samawaati tibaaxan mbir mu ñuy woy diggatloo waaw mu am ay diggante loo teg maatara loo gis fi xalqi rahmaani ci bindu borom bi lan nga gis ci bindab yàlla bi foofu ma ne lan nga gis ci bindab yàlla bi foofu min fatuwin ci min tafawutin ci ay fincitiko ay finceeku ndax di nga gis dara lu finceeku ci bindab yàlla bi min tafawuti ci ak fincitiko ndax li yàlla bind da nga ci gis benn xoos-xoosu bu dañ wala bu doon ab yére la nga ne lu finceeku waaw ak wëñ gu finceeku dañ ab xoos-xoos ab fett ab xar-xar ndax da nga ko gis ci bindab yàlla bi doo ko ci gis waaw doo ko ci gis xoolal rek ni yàlla bindee asamaan def ko mu nekk ay diggante ba mu ko bindee ba léegi xoolal ndax da nga ci gis benn finceeku gisoo yàlla mooy laaj de
mu ne xoolal ndax da nga ko gis gisoo farji dellool albasara gis ba xoolaatal la bëgg a wax farji dellool albasara gis ba mu ne xoolaatal hal tara ndax da nga gis min futurin ci bën ndax da nga gis bën lu fi njiguut kay du bën man nag sama lampe bi dafa fay bu yàgg gisatoo day dem noonu rek sama bët yi neexul sama lampe bi fay na bu yàgg moo tax mu ne xoolaatal farjil basara dellool sa bët bi hal tara ndax di nga gis min futurin benn bën to gisati dara suma arji topp nga delloowatal albasara gis ba karatay ni ñaari yoon téenaatal xoolaatal asamaan saa ngi noonu xoolaatal doo gisaat dara waaw doo gisaat dara kon yàlla ni mu bindee mindaa fóonam yi loolu la bëgg a wanee tey na moom rek mooy buur mun la xoolal li ma bind ndax da nga gis lu mel ni moom moo tax mun a summa arji topp nga delloo albasara bët ba karatay ni ñaari yoon yan xalibu mbir muy dellu si ilayka ci yow albasur sa gis boo xoolee ba pare sa bët bi da ngay mujj wàcce wat sa bët ci yow rek waaye booy wàccee sa bët ba day fekk nag xaasi an ma ngay aji kukk moom bët ba ma ngay kukk mooy échec gars yi ci kii kukk mooy échec mooy ku doon ut dara amoo ko da ngaa échec n'est-ce pas waaw da nga doon ut dara amoo ko da ngaa kukk loolu bi wax kukk maanaam sa bët da ngaa yëkkati sa bët bi di xool ci kaw fu toj wala fu bënn sa bët ba wéri na ba sonn gisul tus loolu dafa kukk bët bi da nga mujj wàccee waat sa bët te la nga doon wut doo ko am la nga doon seet gisoo ko boobu fekk moom ba muy wàcc nag xaasirun aji lott la xool na ba sonn xool na ba lott te gisul dara seet tabarakallah ci yàlla mu ne bu ngeen xoolee wala xad zayyana loolu nga tegam wala xad zayyana taaral nañu asamaan bii ad-dunya bay aji jege asamaan bii nga xam ne moo leen jege yéen bu ngeen téenee moom ngeen di wax ne moom ngeen di gis xoolal ci asamaan si kon mooy bi ñu jege bi ndax tudd na ci ginnaaw ne juróom-ñaari asamaan la tibaaxat bi nga xam ne nag moo féete nii moom la ñuy gis nag ñun mu ne boobu nag yàlla ne dama koo rafetalee bi masaabi a ci ay biddiw dama ko rafetalee bi masaabi a ci ay biddiw wa jaalnaaha nu def biddiw yooyu encore dañ koo def biddiw yi mu nekk taar buy rafetal asamaan si soo xoolee gis mu rafet lool benn jalu biddiw nekk fële ñetti biddiw dajaloo fële benn biddiw kese nekk fële yàlla tasee ko lu mu ko neexee ci asamaan si mu rafet lool mu ne yemuma ci lool nag wa jaalnaaha ma def ko rujuman muy ay jam li shayaatini ñeel seytaan yi ma def ko mu nekk loo xamante ne it nag dafay fitnaal seytaan yi ba tax benn seytaan yi mënatu la yëg ci kaw rujuman muy ay jam li shayaatini ñeel seytaan yi waxtat naa muy luñ xaral ñu préparé ko muy lu ñu xaral lahum ñeel leen ñoom seytaane ya asaabu shair muy mbugal muy lakke asaabu muy mbugal as shair may aji lakke shair mooy safara suy tàkk di lakke walillazina kafaru ñeel na gaa yi nga xam ne dañoo weddi nag bi rabbihim seen boroom lañu weddi mën na ñooñu ñeel na leen asaabu jahannama mbugalam safara wa bi sa bon na almasiru bi la mujje dafa mel ni mi ngi may signalé na heure bi jot na kon nag tabaaraka barkeel na te bëri aw yiw allazi buur bi nga xam ne bi yadihi nekk na ca loxol kàttanam la almulku nguur wa huwa yàlla day xaddiirun aji mën la ala kulli sayin ci lépp lu mënti doon allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqal mawta moo bind dee wal xayaata ak dund li yabluwakum ngir a nattu leen ayyukum ana ku mu ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan jëf de wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci nguuram alxafooru mooy bale waa koon bi de
loo teg allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na saba samawaatin juróom-ñaari asamaan tibaakan ñu di way diggatloo matara doo gis mi fi xalqi rahmaani ci bindub borom yërmande ji maanaam ci bindub yàlla bi min tafawuti benn finceeko far ji dellal albasara bët ba hal tara ndax da nga gis min futurin benn bën sumaar ji am du foofu moom foofu la kon nag sumaar ji topp nga delloo ak topp na delloo albasara bët ba karatay ni ñaari yoon yan xari bu na dellu si ilayka jëm ci yow albasaru bët ba de xaasiyaan mbir mu yooy kukk woote moom xasirun muy aji sonn muy aji lott de wala xat sa yenn mbir moom rafetal nañu asamaan bi adduniyaa bay aji jege bi masaabiya ci ay biddiw wajaal naa haa nu def biddiw rujuman muy ay jam li siyaati ni ñel seytaane de waxtat naa nu xaral lahum ñel leen asaaba sair mbugal muy lakke de wala si na gaa yi nga xam ne nag ñoom wala boobu li la siina ñel na gaa yi nga xam ne kafaru di lañ bi rabbim seen borom asaabu bu jahannama mbugalam safara wa bi sa bonn almasiru bi la mujj de sadaqallahu al-azim wa ballaqa rasulul karim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم